salaam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. vidéo tey bi nag dañ ànd ak yéen ñu découvrir benn salon boo xam ne jot nañ ko réaliser ba noppi. su fekkee da nga soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment li ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition wu chantier bi. su fekkee yéen a ngi may suivre Facebook wala Instagram wala TikTok. je t'invite nga abonné wu ci chaîne YouTube bi ndax fii laay ëpp lu may dugal vidéo chaque semaine di nga jot vidéo bu bees. vidéo tey bi nag soo xoolee xaw na yàggu tuuti il y a 2 ans bañ ko réaliser ak léegi waaye dafa am benn jàngat bu ndaw bu ma ci bëgg a def. soo xoolee dal bi bëri na ay taas yi ci nekk taas yi ngeen di gis ni nag képp kuy ouvrier war nga xam lan moo waral taas yi. képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllum staff saa boo gisee taas yu mel nii yéegal ci kaw terrasse bi nga xool ba xam ndox bi desatu fa. ndax bu fa ndox bi taajee sooy monter faux plafond bi dina décoller wu te dina wàcc. balaa loolu da nga war a yéeg nga xool nga vérifier. tamit ndox mi parfois day des ci dal bi saa boo nettoyé ndox mi ci dal bi ba mu set wi da nga war a xaar ba dal bi wow nga door a teg sa faux plafond. ndax am na ay dal yoo xamante ne balaa ngaa teg sa faux plafond da nga war a picoter pour mun a coller say crochet. waaye it tamit am na dal yoo xamante ne mun nga coller te doo picoter benn yoon. borom xel yi lay waxal comprendre ngeen li ma leen bëgg a wax. sama gars yi à partir de maintenant bépp conseil technique ak bépp formation bi ñu leen doon wan ci YouTube bi mooy naka la ñuy tracer plan yi ak naka la ñuy def pour ñu mën a réaliser yenn plan faux plafond yi. désormais képp ku ko bëgg a jot da ngay inscrire ci groupe bi mooy ci WhatsApp bi. groupe bi nag en payante la comme ni ma leen ko xewoon bee passé ci vidéo bi. su ngeen ma contacter wala ngeen yónnee ma benn message ci WhatsApp bi dinaa leen jox information yu mat sëkk. formation bi nag dina tàmbali à partir des 4 février incha allah képp ku ci bëgg a bokk na ngeen ci bàyyi xel. sama gars yi faux plafond bii nii pour sama mbokku clients yi na ngeen ci bàyyi xel. su fekkee yéen a ngi en construction yéen a ngi tabax seen kër wala yéen a ngi en chantier li ma leen di ñaan mooy dee leen def ay faux plafond yu simple yoo xamante ne amul ay dessin ci biir yu xumb yooyu noonu. ndax décoration yu xumb dessin yu xumb yooyu noonu day gaaw a xeewi. liggéeyal loo xamante ne du gaaw a xeewi ndax yenn dessin décoration yi day gaaw a xeewi. lan mooy waral mu gaaw a xeewi bëri na décoration yoo xamante ne buñ ko créer ren balaa déwén dinañ créer waat yeneen dessin yu dakk ñuy créer woon ren. kon nag na ngeen ci bàyyi xel ngeen góorgóorlu ci faux plafond yu simple yu liis yi nii nga xam ne moom moo xew léegi moom mooy gën a diire que décoration dessin yi. kon sama gars yi comme ni wala ko waxee faux plafond bii nii faux plafond bu xaw a diire la tuuti waaye ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo yi tamit ngeen partagé ko ak seen ami yi mooy tax kër gi gën a yaatu. tamit mooy tax YouTube gën a partagé suñuy vidéo ñeneen ñoo xamante ne daan ñoon seetaan Salam Pro ñu mën a gis suñuy vidéo. sama gars yi métti na liggéey bi yombut métti na. bari na koo xamante ne dafay liggéey ba noppi ñu koy dawloo te duñ ko fay xaalisam. bari na koo xamante ne dafay liggéey ba noppi xëy di ñaan ndekki. bari na koo xamante ne dafay liggéey ba noppi muy xëy ñu koy dawloo ngir mu mën a jot xaalisam. kon liggéey bi képp koo xamante ne yaa ngi ciy yëngu na nga ko def te yàlla rek tax. tamit na nga ko def ngir danga kaa bëgg. kon sinon doo ci yàgg ndax liggéey bi kat léegi dafa toll foo xamante ne bu ñu jàppalantewul bu ñu joxantewul loxo dina metti lool. te it balaa lool ñoo war a joxante suñu loxo ñu bokk benn groupe di waxtaan suñu biir di jàppalante suñu biir mooy tax ñu mën a avancer ci bépp domaine bi ñuy yëngu. ndax kat liggéey moom mooy jaay boppam. soo bëggee fayeeku bul xool li ngay fayeeku tey xoolal ëllëg parce que nit ki mënta gañe benn yoon waaye mën nga perte tey suba nga gañe te sax pertement amu ci. daanu boo gis leçon nga ciy jëlee. voilà sama gars yi kon nag tey vidéo bi ñu ngi ko yemale fii bu prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëf.